juróom-ñeenti waxtu ci guddi yi jot na ba toftal ñaar fukki simili fii ci Dakar Sébikotane ak li ko wër mbokki groupe Mouhalim info yëpp ñi ngi leen di nuyu seen mbokk la Xadim Caam ci kàddu gi ngir faram fàcceel leen li firusand ci xibaar ci kàllaamay wolof ci jàppandaluk Serigne Mouhamadou Cissé tey ji la gaawu juróom-ñaari fan ci weeru février 2026 ñi door xibaar yi kon ak mbir mu doy waar lool sax ba jéggi dayo da koy wax mbirum Pape Cheikh Diallo. waa Seneweb bindoon ci ne kii di Pape Cheikh Diallo animateur de télévision ak Djiby Dramé ak yeneen nit yoo xamante ni gendarmerie nationale teg nañu leen loxo ngir di njott ci ñoom mbiru góor jigéen. loolu yi nag waa gendarmerie nationale dëggal nañ lu ni mel ci benn communiqué dañu daal ñoom teg nañ loxo lu toll ci fukki nit ak ñaar ñëpp di ay góor ñëpp itam di ay sénégalais. te ñooñu ñu ci gën a fës bokk na ci kii di Pape Cheikh Diallo animateur de télévision ak kii di Djiby Dramé di waykat. waa gendarmerie nationale itam di wax ne daal ñoom ñi nga xam ne teg nañu leen loxo ñu ngi leen di toppee ay mbiri doy waar bokk na ci acte contre nature mu daal rek jëf joo xamante ni yoon da koy tere xel nangu ko ay itam lu wuuteeg leen xam la transmission volontaire du VIH sida xam ne amee nga jàngoro sida ba noppi nga wéy di ko wàlle ci sa teeg bakkan waaye itam mise en danger de la vie d'autrui rek daal fexe ba jël dundu doomu aadama yi mettre leen en danger léegi nag mbir mi li mu demee dëgg-dëgg mooy wala boog mi ngi doore ci depuis le 4 février waa brigade de recherche bu Kër Massar ginnaaw ba ñu leen daal ba ñu boolee jenn waa joo xamante ni njort nañ ci moom ne kii dafa amee jàngoro ji di VIH sida ba noppi continuer di seq ak ñeneen naka sudut noonu te du protégé wu waa brigade de recherche bu Kër Massar def seen i pexe ak seen investigation daal ba teg loxo waa joojee le 4 février 2026. muy bërki démb moom waa jooje kat ginnaaw ba ñu ko defalee test bii di VIH sida dañu gis ne moom mii dafa amee jàngoro bii di sida la ca day war nag mooy moom waa ji ba ñu ko interroger moom kat nee na xam na bu baax a baax ne dafa amee jàngoro ji di VIH sida waaye itam mi ngi continuer di seq ak ñeneen naka sudut noonu te du protégé wu nee na nag ñooñee nga xam ne mi ngi seq ak ñoom naka sudut noonu lañ ca wàll ci doomu jàngoro bi ci aw nit ëpp na tollu fukki nit ak nangam nee na ñoom ñëpp itam mi ngi leen xamee rek à travers les groupes WhatsApp ci bis bi ba nag ci bis bi ñu ko jàppee muy le 4 février itam ci leen jàpp yeneen ñaari nit yoo xamante ni ay partenaire am lañu ñoom ñooñee ba ñu leen interroger ñoom itam xam nañu ne ñoom itam dañoo amee jàngoro ji di VIH sida waaye itam continuer di seq ak yeneen i góor naka sudut noonu te duñu protégé wu. waaye takk der itam wéyal seen i enquête ak seen i jéego rek ca ëllëg sa muy le 5 février itam ñu tegaat loxo juróomi nit ñoo xamante ni itam ci ñoom la ñu bokk seen i partenaire lañu ñuy wéyal enquête bi di laajte ak gëstu itam ba tegaat loxo ci ëllëg sa yeneen ñeenti nit muy le 6 février di démb yeneen ñeenti nit ñoo xamante ni itam teg nañu leen loxo ba ngi leen defalee test VIH ñoom ñëpp muy saytu seen yaram daal ba xam am nañ jàngoro ji di sida wala déet. léegi nag juróom-benn ca ñoom am nañ jàngoro jii di sida ñaar ca ñoom itam seeni résultat test ñu ngi koy xaar waaye ñeent ca ñoom biñ leen testé dal amuñu doomu jàngoro bii di sida. gendarmerie nationale nag nee nag mi ngi wéyal ab enquête am di wéyal ab liggéeyam nag ngir daal gën a yaatal teg loxo gën a teg loxo mbooleem ñu taqe baa ñu laale rek ci réseau bii buñ leen mën a teg leen loxo Mouhalim info. Mouhalim info ba tey ñu wéyal xibaar yi ci. mbir mi ñuy wax l'affaire Pape Cheikh Diallo waa Seneweb ñoom kat joxe nañu identité wu fukki nit ak ñaar ñooñu nga xamante ni dañu leen teg loxo di njort ci ñoom ne dañuy yëngu ci mbirum góor jigéen léegi nag numéro 1 muy PSR Thiam am 20 ans nekk électricien numéro 2 di wuyoo ci turu I Camara am fanweeri at ak juróom-ñaar nekk commerçant numéro 3 bi. di wuyeeg turu A Diallo am ñeent fukki at nekk tailleur numéro 4 bi di wuyeeg turu MB Balde am ñaar fukki at ak juróom-ñett nekk benn agent administratif dans une université di liggéey rek ci wàllum ci université bi ci wàllu administratif bi. am na juróomeelu nit bi di wuyeeg turu M Ñing am ñaar fukki at ak juróom nekk étudiant juróom-benneelu nit bi di wuyeeg turu S Ba am ñaar fukki at ak ñaar di commerçant juróom-ñaareelu nit bi di wuyeeg turu BK. am ñaar fukki at nekk élève juróom-ñetteelu nit bi di wuyoo ci turu B Fay am fanweeri at nekk commerçant moom itam juróom-ñeenteelu nit bi di wuyoo ci turu B Ndiaye am ñaar fukki at ak juróom-ñeent nekk brancardier dans un hôpital ndaal ñoo ñuy pousse maladie rek ci brancard yi loolu lay liggéey fukkeelu nit bi
di woy turu D Dramé am ñeent fukki at ak ñett nekk waykat. fukkeelu nit bi ak benn di woy turu BL Dieng am fanweeri at ak juróom-ñett nekk agent banquier di liggéey ci benn banque. fukkeelu nit bi ak ñaar di woy turu CAT Diallo am ñeent fukki at ak ñeent nekk animateur de télévision. ñoom fukki nit ak ñaar ñooñu nga xamante ni teg nañ leen loxo itam ñu ngi en garde à vue ci kii di procureur bii di Saliou Dicko chef de parquet bu Pikine Guédiawaye moo sàlloo seen mbir ci enquête baa ngi ci yu ko ak ya ca ñeel. enquête bi itam ñu ngi koy poursuivre daal ñu ngi koy wéyal ngir nag démanteler boobee réseau ba ngir nag ñu mën a teg loxo képp koo xam te ni laale nga baa nga taqe ci mbir mi Mouhalim Info.